ngeen parce que ngeen de bat bobu boy xex lu ha arabe yi moy top parce que doom bi bu la ko yalla maye dafa am lu nga xamni dañ ko waral ci yow moy nanku naka dagal gat dural ka dagal parce que dañu ni xala bu jiddo am na lu koy do fayé am ni ko di de umu ci diat am ni ko di de shaytan